bokk na ci jikko yi nga xam ne nit ku nekk war na ko moyu mooy tàmm di natt sa bopp ci yeneen nit ñi tàmm li ñuy wax comparaison. loolu baaxul, day xañe jàmm te ñàkk jàmm day sabab doo sant te ñàkk sant day tax suñu borom du la dolli. nit ñi duñu sab nattuwaay, sa bopp mooy sab nattuwaay. bis bu yàlla sàkk del xool sa démb ak sa tey lu tane. boo gisee ne sa démb sa tayee ko tane ci yépp ci yoonu yàlla moo ko tane ci sa yoonu àdduna, waaw góor ni ngay doxee baax na nga continuer noonu. boo gisee safaan bi maanaam sa démb tane nga jéem a seet waneen yoon te xool noo yokkee sa jéego. noonu la ñuy def waaye nit ñi moom sa njàmbaar dafa àggut ci doo ci fekk ñaar ñi koo tane ak ku la tane. loo góorlu gis ku la raw, loo yaafus gis koo raw. loolu noonu la suñu borom bindee àdduna. su ko defee loolu dafa tax ba suñu borom sax dafa aaye nit ki muy mébét lim may keneen, ndax mën na laa may say fi bopp lu doy. foo xam ne wala tatamannaw maa faddala allahu baadakum ala baad. te lay xañ jàmm, te boo xañee jàmm rek dootoo santati. moo tax waykat ba wax na ne man laysa yarda bi ma xasmal ilaahu lahu la yartawi xattu mi duniyaahu bi zamani. képp koo xam ne la suñ borom séddee gërëmoo ko, sa dund gi doo ci am jàmm. da lay ñàkk loo ndolleen, ndax suñu borom dafa wax ne la in shakkartum la asidannakum. bu ngeen ma santee ma dolli leen. loolu day wane ne boo santul deesul dolli. Sëriñ Tuubaa wax na ne inni sakkartu ilaahi wa huwa xaalixuni wa zaadani min fuyudil xayri tibyaana. sant naa suñ borom bi ma bind ba tax mu dollee ma ay ngëneel ca bëbbam ya. nit ki noonu lay def, day natt boppam ci boppam tey apprécier jamono yi muy dund. jamono ji nekk am na ci xéwal goo xam ne doy na sëkk. Alxuraan dafa wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha. bu ngeen doon wàññi xéwal yàlla yi du ngeen ko mën a natt. bañ a bokk ci ñi suñ borom di wax wa xalilun min ibadiya shakur. moom ñu néew ci sama jaam ñi ñoom ñooy sant. ñu néew ñooñu nga fexe cee bokk, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba ren naqari ñuy doog a fàttaliku neexaayu daaw. bu toogee ba ren neexut daal ñu naan heure bi daaw de moom kii woon. loolu du jikkoy ju yiw.